ñu gis ni itam ni lépp loo koy defal dana la laaj loolu nu mu tëdde nga expliquer ko ba mu leer ci boppam moom du bàyyi mukk ne parce que dafa bari ci biir kër sëriñ si ñoo xam ne dañoo yor kàddug sëriñ bi boo xamante ni seen jikkoy bopp la ñuy jëfe kàddug sëriñ bi lañ yor mais seen jikkoy bopp la ñuy jëfe ci kaw nit ñi bu ko defee waxtu wu ci nekk nit ñi dañuy am lu leen naqari ngir bañ loola nag moo tax lépp lu mu lay def loo da ngay ñëw rendre ko compte mu xam ba xam li ngay def fan nga ko teg am na genn gàmm goo xam ne day séddale njaarim lay gàmmoo day séddale nag ci kilifa ya fa nekk am kilifa goo xam ne dañ koo tëb kenn joxu ko bi sëñ Cheikh laajee liste bi liir daan ni ko diw li tax joxu leen ko kooko ni ko diw dala jubuwut moo tax joxuma ko sëñ Cheikh dañ ni ko waaw ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko kañ la lay jubu ku la jubuwut ba pare saa yooyu séddale xañ ko kañ la lay jubu jógal boppam dem ca géttu nag ba xool nag wa fa gën a rëy mu ne nañ ko dàq yóbbu nga xam ne ba muy jub kër sëñ booba ab seex la de ba muy jub nag wa taalibeem ya tëdd ci buntu kër ba fekk gàmm ñu ngi naan ah wi nag de ku ko amoon dana baax ci gàmm fekk ñoom ñu ngi am problème mu fan la ñuy jël ndawal ñu yeew ko ci buntu kër ba ne leen sëñ bi lañ soxla ñun leen mi ngi ci biir ba mu demee waxtaan ak moom ba génn ni ko sëñ Cheikh la ko jox kooko dafa xaaju ni teraanga ju toll nii sëñ Tuubaa rek koy joxe ba ñuy liggéey këru njaarim nga bokk na ci ña ca man te loola moo ko tàggante loola la beneen bi ci des mooy day dugg si ci biir këram ànd ak Baye Moussa Diop Ndieg bi mu dugg see ci biir kër gi summi garam bu bi mu yoroon wékk ñu génneel ko campagne bi mu toog bi mu toogee bay njekk jëmaat ci biir am kum taseel muy dem sëñ Cheikh ni ko demal làmb sama poos mbub boobu 50 000 yi ma ci defoon nga jox ma ko bay njekk dem làmb poosam dajut dara mu ñëw wax ko ni ko gisuma ko mu ni ko dangaa raataloo mais maa ko bàyyi léegi ci sama poosu dënd mu delluwaat dikkat ni ko gisuma ko sëñ Cheikh jógal boppam làmb poos bi daan ni xalaas bay njekk ni ko de matu ko man la yow ak diw moo ko fi jële xaaral ma ñëw laaju ko sëñ Cheikh ni ko foo jëm mu ni ko laaju ko mu ni ko déedéet nit ku mënta muñ ayibam matoo ko kilifa koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa te loolu bu ko nit ñi doon jëfandikoo coow du bare fi mu toll nii coow yi am ci biir kër yeeg détail yépp mooy ñàkk mën a muñ léeg-léeg gis ko dal ci kaw soxnaam léeg-léeg gis ko dal ci kaw doomam dafa jël sama nangam dafa jël loolu yépp mooy ñàkk muñ te sëñ Fallu daa waxoon ni ñaar rek a nu fi bàyyi muñ seeni bon bon ak xaj seeni ak muñ seeni bang bang muñ seeni bang bang ak muñ seeni bon bon xaj seeni bon bon ñaar yooyu rek muñ ak xaj loolu dafa doon sëñ Cheikh mën ngaa jawal li ñëw làmb dugal sa loxo ci biir poosam génne xaalis duñ la foo jëm duñ la loo koy doyee loolu moom rek moom la ko ci yàlla jagleel kepp nit ñëw na itam di ko jox addiye daayira boo xamante ni paquetu enveloppe la bu mag ñu ñëw jox ko fekk am ku koy diis soxla bi mu paree mu ni ko nii waaye ji indi woon enveloppe bi ni ko sëñ bi xanaa xamoo li ci ne mu ni ko du yàlla xam na ko moom jublu nga koo xam ñu jox ko ku ñu wax Seydou Ndaw mooy papay Ibrahima Seydou Ndaw da am problème ñu bëgg am problème mu xaalis ñëw jël kayiti këram tay la ko sëñ Cheikh jël ko ci 5 millions jox ko mu dem sëñ Cheikh ci enveloppe bi mu defoon kayiti kër yi da caa bind ca kaw ne Ibrahima Seydou Ndaw moom kër ngir en tout cas moom ab jullit la buy dund te xamagul fan la bakkanam yam te bëggul am la ci gannaaw Seydou Ndaw bi mu faatoo ay doomam di seet ay bagaasam gisuñu kayitu kër googu ñu ñëw ci sëñ Cheikh waxtaan ak moom ni ko dañoo xam ni jaxasoo nga ak suñ papa te kayitam yépp gis nañ ko waaye kayitu kër gi mu dëkkee lañ gisul ñu doon laaj ba xam est-ce que indiwu ko fi tay la comme déet sëñ Cheikh génne ko jox leen ñu ni ko ñaata la fi bàyyi woon sëñ Cheikh ni leen matu ko damaa xam ne jekkat dina te bu ma ko bàyyi mën naa taseekub saay-saay kër gi génn loxo moo taxoon ma jox ko 5 millions yooyu tey la wuma loolu jafe na fi mu doon nii jafe na trop nga gisaat itam ni dem na Arabie Saoudite roi Faysal invité ko waxtaan ak moom ba pare jox ko 60 millions ci jamono jooju may ko sëñ Cheikh delloo ko ñu ñëw ci Moussa Diop njëkk mi mu àndal ni ko dañoo bëgg nga jox nu numéro compte am bu ko defee ñu werse ko ci mu jiitu jóg mu ni leen sañu ma ko nag ko laaj bi mu ko laajee sëñ Cheikh ni ko matu bi mu demee tuuti am beneen mbokkum géwél bu dikk daal ni ko Cheikh Mbacke li nga def mu ni ko 60 millions ñu jox la ko même boo ko bëggut itam am na ñu la ko soxla mu ni ko foo ko yëgee mu ni ko dañ ko wax ma dégg ko mu ni ko bu ma ko yóbboon Sénégal itam noonu lay siiwee te moom mi ak Senghor ma bàyyi ci réew ma laa yemale ndax as gor la soo xamante ni deesu ko jënd sëñ Cheikh du weet ci biirum néeg wax lu mënta génn ca pénc ma mukk ci àdduna weet ci biirub néegam génn wax loo xamante ni mënta génn ca pénc ma amul mooy du tudd nit fu mu newul du wax itam loo xamante ni du noonu du wax lu ñaaw
sëñ Thierno Mbacke Gelongal dañoo tase moom Côte d'Ivoire sëñ Thierno ni ko xam naa ci yow ñett mu ni ko man mu ni ko waaw nee sëñ Cheikh jóg duju ni ko ban ak ban mu ni ko wax ju gudd di law law yi toll népp kaamil du yow sëñ Cheikh waxam gudd mu ni ko bu ñaawee du yow bu tebbi ko du yow sëñ Cheikh du wax luy dañ am na géwal bu ko waxoon de ni ko yow mi xam ne loo wax def ko mu ni ko loo wax def ko moom suñu borom rek ko jagoo waaye man Cheikh Mbacke du ma wax lu ma nëru te bari na kilifa yu lay wax nga wax ak ñoom dara ñun la waaw te waaw ji déedéet lay tekki wallahi alasim déedéet lay tekki dañ lay dig dara loo xam ne mën nañoo wàtt Sëñ Tuubaa duñ la ko jox waaye da ngay bàggante ba tëli far toog te loolu lañ ci jublu moom du wax luy dañ ndax toujours lim man lay wax doomi Sëñ Tuubaa itam ñoo ko seereel sëñ Fallu bi ñu koy wax dañu Cheikh Mbacke li ma xam ci moom mooy lu mu wax dana ko def te loo ko wax mu def xam nga loo ko wax def mu def ko moom yomb na waaye lu mu la wax dana ko def moom moo jafe lool fi mu doon nii loolu fi mu doon ñu bare bari bàyyeetuñ ci xel yam beneen bi ci des mooy sëñ Basiiru dañu moom rek laa gis ci koo xam ne lépp lu ngeen seq tey mu wax la fu muy mujj bu ëllëgee te noonu rek lay demee seeblaat dañu sëñ Cheikh du ngeen wéet mukk ci ab néeg ren di dara su dekkiwaatee ci kaneen la dekkee waaye du ci moom Seex Abdu Xaadir daa wax ni yàlla bu fekkonte ne ni day jeexal du ma nangu mu jëkk fay sëñ Cheikh ndax bu ko fayee jeexal loolu moo lay wan effort yi nga xamante ne ni mi ngi koy def ci loolu yooyu nag ay jikko la rek yoo xamante ne ni nit ñi ñoo ko war di jël di ko insérer ci seen bopp waaye waree su ko waxtaanee rek ñu di ko yéem a fettasu ndax nit la woon rek ku doon dund ci suñu biir waaye dafa gis ni jikkoy gor la jikkoy noble la yoo xamante ni noonu la ab jullit war di dunde su ko defee ñu jéem ko roy waaye jullit ñi nasax nañ nasax goo xamante ni nii li waroon a baax lépp dañ ko jiñ tubaab bi fi mu toll nii boo civilisé organise sa bopp ñu ni diw dafa tubaab bi boo ñemee dëgg ñu ni diw ab allemand la boo nangoo liggéey ñu ni diw américain la léegi kon jullit bi mooy lan kon dafa mel ni tappalee ak wurit yi jullit ñi ñoo ko yor jumaa ji boo doon julli ji fi mu doon fi nga teg say dàll boo fi tegee sa portable boo génnee doo ko fekk te jullit ñi julli si woon ñoo ko sañ kon da nga xam ne jikko yaa ngi yàq jikko yu bon yu sew lañ yor yoo xamante ni ni dañoo war a seetaat suñu bopp xoolaat li nu am ñu waxtaane ko seet ya ca sell ñu insérer ko ci suñu bopp waaye fi mu doon ni dañuy wax rek buñ dajee dañuy wax a wax ba ni xaaw bu ñu delloo melaat niñ meloon loolu amul njariñ sëñ Muntaxa wax na ko ci màggalu Poroxaan gi nee na bomb yi faagaagal nit ñi jikko yu bon yi ci suñu biiru korow jikkoy bot di konte jikkoy wax lu bon ci sa moroomu ndaw la jikkoy yàq sa moroomu gor jikkoy tuumaal sa mbokk jikkoy xeet nit jikkoy xeex jikkoy tàggale ay ñu war a ànd yooyu rek moo fi nekk te yooyu benn boo xamante ni bu ñu amal njariñ la mënta am moo tax war na noo seetaat suñu bopp bu baax a baax seetaat suñu digg ak Sëñ Tuubaa bu baax a baax seetaat itam li ñuy wax te dara amaloon nit ci njariñ nit ñi yombal nañ dem àjjana yombal nañ bàmmeel te yooyu yëpp benn yomb ci àjjana ju nang borom nangu te jaamu yàlla ku la ko dig dalay nax bàmmeel képp ku ni ne la yomb na képp ku ni la woyof na waxu la dëgg même bu ñu la doon suul dong dem metti la ba pare ndax suul ba rek moo jëkk a metti waxantuma la nag la ci biir te mboolem ñi dem ñëpp fi ñu toll ni kumpa lañ am ci ñoom kenn xamut ñoom dara dañuy tàndalee ko fekkale rek kuñ fi tiimum néew nag naa la ma nga àjjana waxuñu li am àjjana moom ubbeeku ti buntam buñ nu nax buñ nu sëlëm nañ ñu wax lii dëgg muy jaamu yàlla te teg ko ci sunna keneen ku la ko waxut dalay nax ku la ko waxut rek dalay nax sëñ Saliou toog ne fii ngeen di seetaan ci écran télé mu jooy jël kàllaam muur ci bëtam ni nañ ko jéggulul boromam lu mu def kenn xamut xam sañ-sañu suñ borom bi ak kàttan gi coobareem ji muy jëfe moo tax mu ne nañ ko jéggalu sunu ndax yàlla dara safu ko kat dara da ko safut koo mën a doon ak loo mën a doon am na bunt bu mu lay jaarale boo xam da nga xam ne dara safu nañu dellu siwaat suñu bopp te jéem a xool li ñu amal njariñ ñu decc ak dund dafa gàtt nun nag ay ndaw lañ am nañ doole am na kàttan am xel am wërsëg waaye nañ xool li ñu amal njariñ ci biir bàmmeel ñu def ko bu dul loolu rek pertement da doon dikkal kenn ku ci ne xoolal mag ma nga dëkkal ndaw la woon am doole am kàttan léegi mënatu dara buy dox day rëpp day temp buy jóg day rëpp ay loxoom boo ne fajar teel mu yeewu ay nelawam du jeex boo ne lekkal mu ni baax na boo ne naanal mu ni baax na waxtu wu ci nekk fi lu ngay fët-fëti ndax bàmmeel la dëgmal te du wàññi ko nun ñi itam nañ ko jéem a waajal buñ fi naxante bari na lu ñuy waxal di ko tuumal Sëñ Tuubaa ci sëñ bi waxu ko santaanewoo te fi mu doon nii sëñ bi li mu wax mooy mboolem ñi tëdd ci biir bàmmeel koo ci fëggoon laaj ko loo gën a bëgg danaa la dellusiwaat adduna nun buñ tiiwee bi muy ab néew dañ naan fi mu toll nii fee mu jëm moo ko gënal fii mu jóge loolu ay nax la képp ku dugg ci biir bàmmeel rëccu nga ak koo mën a doon rek boo duggee ci biir bàmmeel rëccu nga loolu la dugaloon ci biir bàmmeel su fekkee lu baax nga doon def rëccu nga lu teewoon nga yokk ko bu dee ab safaan nga doon def rëccu nga loolu ci dugaloon
koo man doon nag comme man di doon rek dañ am luñ ñu nëbb loo xamante ni xamuñu ko daa am luñ ñu nëbb même suñ kilifa yi fi bàyyi ko dañ naan sëñ bi daa nelaw ak moo taamu dem geeg moo dem dara dem kenn taamu kenn ku taamu dem amul parce que xam nañ la ñuy fekk ndax fi mu toll ni tëdd di nége dong la tëdd di nége kenn ku ci yàkkamte dem tëri amul tëdd di nége dong la bar sax dong lañ nekk kenn demagut àjjana kenn la wax ak ñu naan la léeg-léeg ñu naan la sëñ diw dajji na siraat kenn dajjiwu ko koo fi gis dana jéggi siraat da nga jéggi kenn mënu laa tey jéggi wa in minkum illa waariduha lu suñu borom wax li yàlla wax du tebbi buñ jël waxi suñu borom ji bëgg koo suufeel jël waxi doomu aadama yi teg ci kaw keneen ku la ko mën a wax dalay nax sëñ Cheikh Mbacke daa tëdd ci loolu ñetti taalibeem toog ci wetam xam naa seeni tur day waxi rajo kenn ki ni ko Mbacke ëllëg yomal xiyaam ku ànd ak yow du jaaxle sëñ Cheikh daa jóg dégg ñu ni ko diw mu ni ko Mbacke mu ni ko jaamu ji leen yàlla jaamu lu ma leen yàlla sama bopp lay jaamul yàlla kooko yuuxu ba fu baatam yem ba mu dalee sëñ Cheikh ni ko diw mu ni ko Mbacke mu ni ko li ma la wax loolu du ci solution dem leen jaamu ji yàlla képp koo àndal te mënu laa jaamuloo yàlla booy ba nga xam suñu borom dana rëq sa digg te kenn du ko effacé buñ nax suñu bopp sëñ Tuubaa waxu ko bindu ko jaayante bi nag moo bari jaayante bi ci boppam moo bari parce que nit ñi li ñuy wax gëmuñu ko li ñuy wax gëmuñu ko nit kuy wax nu gëmul nag yow ci sa bopp yoway seetaat sa bopp toog jàngataat sa bopp ba xam yow fii nga teg sa tànk fi la wala déet saa yoo toog ci jataay nga sàmmaat sa bopp xoolaat ba xam yow est-ce que sëñ Tuubaa mi ngay tuddoo bu ñu ne la woon mi ngi ñëw situation boobu la lay fekke wala déet est-ce que doo soppi sëñ Tuubaa gént gis ko fi yombut moom gént gis ko fii ci àdduna yombut te wóor na ma ne ëllëg yamal xiyam lay gën a jafe barki borom Tuubaa laa wax ëllëg yamal xiyam lay gën a jafe fii moom gént gis fi sëñ bi yombut bu ñu naxante ëllëg kenn fa am kàddu te kum joxul kàddu doo jóg fa nga nekk moo tax ëllëg yamal xiyam du lëj àdduna dana lëj parce que kenn ku ne dañ laa bàyyeeg sam xel te wala fi dañu xel bu doon jaay lamb koo wax danaa la maa la ëppum xel maa la ëpp xam-xam nag maa bëgg a jaar nangam ak nangam moo tax àdduna du lijjantiku yamal xiyam nag du lëj parce que kenn koy lijjanti muy suñ borom comme joxul baat doo jóg fa nga ne tribunal yu bon yi rek ku ci dugg da ngay fay sa appareil ñeme woo wax te gaa yi néewuñu la waxal sàkkantuma la nag fële nga xamee ne suñu borom a fa nekk buñ nax suñu bopp nañ jaamu ji yàlla te teg ko ci sunna ku ko defut ëllëg jamono xiyam da nga perte soxna Awa Boussa di yaayu sëñ Fallu Awa Boussa di doy na sëkk doom sëñ Tuubaa nee na ko Awa Boussa mu ni ko Mbàkke mu ni ko bu la kenn tee jaamu yàlla ba muy ñett yoon ni ko Awa Boussa soxna Awa Boussa ni ko Mbàkke mu ni ko Awa Boussa àjjana benn buur la am ci ku ko jaamu doo ci dugg àjjana yàllaa ko moom sëñ bi nag teg nañu ca yoon way tax ñu mën caa dem te mooy jaamu yàlla te teg ko ci sunna képp ku foyee sa bopp nga foyee sëñ Cheikh Mbacke nag daf daan wax ni ki ma xool ma doy ko mu jox ma boppam ma xool la koy jariñ ma digal ko bu ñàkkee fayda ba ko fa boppam la koy def li ñuy jariñ lépp sëñ Tuubaa wax nanu bind na ko bàyyi fi yar na ay mag yar na ci ay doomam ku ne xaw di yaata yomba ko taxawàllu sa bopp nga koy def boo ko woo fu mu newut sëñ bi du la wuy si am na nag sëñ bi nag kenn ku ne mën na koo wax jébbalu na moom du dara mooy sébbalu nañu rek bu fekkee seen dëkk daa sébbalu taw ba tooy te nangoo dem ci tool yi bayit bu ñuy peese doo am dara kon te mooy jébbalu naa rek bu jaan jàpp mukk ni ñëw ci sëriñ ni ko jébbalu naa rek tax na léegi lu la neex def saa yoo dee dem àjjana loolu ku la ko mën a dégg dalay nax sëñ Tuubaa bindu wax ko fenn génn na ay nit ba tàyyi itam ci biir këram te mooy yàlla tax mu génn leen sëñ Tuubaa woo na fii nit joxoñ ko ni ko sa abal ma sama kër bu ma la fa gisat woo na fii nit wax ko ni ko caay-caay gi nga nekk sama biir kër gi yëg naa ko waaye boo ko bayu booy dee dem sawar yooyu duñ ko wax nit ñi génn na fi nit koo ko dem bindu kaamil ñu ne ko ku bëgg alxuraan la da ngay dem bindu kaamil tuubi ba mu dikkee sëñ bi def ne ko wax suñu borom ku ma ko jox ma nangu waaye sama jataay bu ma la ci gisat toppal sama baaraam yooyu yëpp nit ñi dañ koy nëbbu sëñ Moussa dafa wax lu am solo dafa wax ni daa ñëw ànd ak sëñ Ibrahima Ngoone jëm ci sëñ Tuubaa bi mu jubee sëñ bi mu demee daal summi dàllam ànd ak moom ba ca kees ga sëñ Ibra toog di ko xaar sëñ Moussa dem ci sëñ bi mu demee nee na bi mu sukkee bëtu sikkim baa ngi tege ci bëtu wom bi ndax ragal gu ñu ragal sëñ bi mu waxee ak moom ba pare ñu woo sëñ Ibrahima Ngoone ni ko kay nuyu sëñ Moussa kay wuyu sëñ bi mu ñëw nuyu ko delluwaat bi sëñ Modou génnee ñu tegal koy dàllam mu weesu ko fa ñu continué waat mu tegal koy dàllam mu weesu ko waaye dañu ko gees ni ko Ibrahima Ngoone mu ni ko Mbàkke mu ni ko kii nu jóge ku la ko gën a xam moo la ko gën a ragal sakkantuma nag yàlla ma ko bind yàlla du moroom du màppando du caaxaan buñ jàpp mukk ni li suñ borom wax dana ko bàyyi ngir waxi kenn sëñ Tuubaa diggewu ko bind ko menn mag mu ne la naan fekke naa jataay ba amul léeg-léeg nag ñu naa la mag mu baax nee na nangam ak nangam benn bis ci njaarim sëñ bi nee na nangam sëñ bi waxut ak Burkina bi waxut ak Mali sun maam yi dong la doon waxal
comme ci waxal nañu la diw la doon waxal nangam soo ko mënee gëm nga gëm ko boo ko mënta gëm nga xam ne loolu la wasalaamualeykum wa rahmatullah ñoo ngi jéggalu bu baax lu ci ñagas ci kàddu yi nag maa ngi koy jéggalu jubluwuma ci dara labiré laaj jublu ne man sama bopp doy na ma sëkk waaye dama xam ne lu baax la daa ko jot li ku ko mën a topp fa lillahi alhamdu keneen ku ko topp itam bu ëllëgee xam ne Sëñ Tuubaa wàccoon ak yow ndax ne bind naa bàyyi fi wax naa ngeen dégg jëf naa ngeen gis soxna Aminta Amar nag da daan wax ni Sëñ Tuubaa mi ngeen jamonoonteel nun bokkut ak mi ñu jamonoonteel Sëñ Tuubaa nee na ñuy sar xolleek xàqtaay nee na moomu Sëñ Tuubaa moom ñoom xamuñu ko ñoom mag ñi Sëñ Tuubaa mañ xamoon képp ku fa jógee waxtu reer boo dikkee doo ko soxla bu dee waxtu añ doo ko soxla dana la delloo ci sa borom ba nga tiit ba jàpp nit yow boo dee du baax ci soxna Aminta Amar mooy waajur Sëñ Moussa Aminta Amar mii di xalifa Sëñ Massamba wasalaamu aleykum wa rahmatullah